kenn dooree nii kenn dooree nii daa dem si likaay nii dëgg du noonu. waa gars yi dama ñëw pour présenter leen seen nouveau coach waaw bu ko xamul tamit dégg nga ko. moo yoroon club bu ñuy wax Todo ameublement waaw moo ñëw nag pour yor waa entente sportive de Grand Yoff. mais balaa loolu dañuy liggéey yeel parce que lii nii du yeel maanaam lii du yeel jour. taxaw leen ne ma tëj pilo yi. boy sans pompe fee. sans pompe sans pompe. loolu doo football la. échauffement ayca. Let's go. kenn dooree nii kenn dooree nii daa dem si likaay nii dëgg du noonu maanaam balaa ngaa dóor da ngay defar yéer yi ay booy pas maanaam après avant laa doon waaj balaa maa dóor après avant. am na fi doon yóbbante ñu coach leen ko. ay wax ni. non moom tax a jóg Ameth loolu. mais xanaa kon ki ñu indi du moom. kan si. après keneen kuñ fi indi ah. waaw du kii. non kii du coach. salaamaaleykum. maaleykum salaam. yéen a taxaw sama yi. waaw Ameth. waaye. ça va naka moom. maa def jàmm saa laal doon wax. waaw mais kii dafa ma wax lu ma jaaxal. mais lan la. dafa ñëw ne ma yow yaa ko fi yabal. waaw fi yabal kii moom moo yore waa Todo ameublement entraîné leen fu ñu dem jël coupe. mais dañu am mbé ku ñu indil koo xamante ni waa ji. waaw mais kii di booy moomoo. God have mercy on us.